te lu baree ngi noonu wax naa ko bii ci benn conférence ma ne leen Sénégal de rajo boo jàpp ak télé boo jàpp ñu ngi naan innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum jullit yi ay bokk lañ nañ bennoo réew mi mënee su koo xar yaar te nañ bennoo gi kat luñ ci coow ustaas yi fu ne waaye ne fa imaam yi fu ne waaye xutba fi boo toogee ci télé képp ne Sëñ Tuubaa amul morom bu subaa ñëpp mer lu tëjee ne loolu sama bopp man gisuma ko man nañ bennoo jullit ñi benn lañ réew mi mag ñi liggéey nañ ko nga ne d'accord nga toog képp ne Sëñ Tuubaa amul morom bu subaa ko day wat waaw maanaam moom réew mi nag mais loolu man dafa tëj sama bopp bi man moo tax ma di ko misaal ne ab match lu mu seere kenn ay dugal mais fukki footballkat mënuñoo dugalandoo mais kenn ki bu dugalee équipe bee gagné parce que duñ ne kenn ki gagné moom la ñuy jox victoire bi équipe bi amul ndam Sëñ Tuubaa fi ne ndamul Sëñ Tuubaa fi ne ndamul Sénégal la ndamul Afrique la ndamul der bu ñuul la ndax tey adduna egg na ci Sëñ Tuubaa daj jamono adduna bi yépp waxtu wu nekk nit ñu xong ñi moo xam ñu di naar wala moo xam ñu di ay tubaab waxtu wu ne ñu ngi gëstu Sëñ Tuubaa mooy kan te luñ gën a gëstu Sëñ Tuubaa gën koo yéem ci dimension bi ko yàlla jox loolu yëkkati wàlle Sénégal ndax danañ laaj fu mu dëkk ñu ne Sénégal kon biir turu Sénégal sëñ bi da koy yóbbaale moo tax Sëñ Tuubaa moom bëgg koo gàttal ba bañ ak noonoo tax mu ne fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah ku gémmiñam di wax laa ilaha illa allah bu leen ko bañ te ci biir sart yoonu murit Sëñ Tuubaa tënku ci benn murit na la bul siyaare weneen wali te ne Sëñ Tuubaa dane boo gisee borom xam-xam wala nga gis geneen kilifa gu bokk feneen te baax na nga ko liggéeyal na nga ko siyaare na la ñaanal xanaa kon kooku waxut ñooñam ne leen ku dul man bu leen ko faale léegi nag la mu wonee ba tax nga man koo jàpp ba leneen loola moom lu mu jëf la waaye jullit ñi benn lañ yàllaa leen boole Sénégal ci boppam xoolal koor gi bi mu jubsee ustaas boobu mës sa gis kanam gu ne gis nga ko ci télé yi bu takkusaan jotee ku ne ñëw kanam goo xam ne xam nga bii kanam sa warut a génn ci dimanche ñu dëkk télé yi l'islam ji benn la yàlla nee na avant weer wi feeñ kor yi séddaliku fu ne waaye wala jëm ci 15 millions d'habitants ëppi jàkkaaki juma fu ne ña ngi fay waare njàng mi mel ni ay diine waaye xol yi ci boppam moo des a defaru te hypocrite baaxul égoïsme baaxul mooy di ree ca kaw sëñ bay jaxate ne naafiq baaxul na mu mel bokkul ak na mu mel ayam wa day ñi ci biir yiiwa ma nekk ca kaw noonu la naafiq di mel da lay ree ba noppi te lam denc ci intérieur am doo ko xam loolu moo tax ñu digle ne sëñ bi ne da ngay fexe ba génn ci li ñu tudd adaawa te mooy noonu moo tax sëñ bi moom lay ñaan yow yàlla defalal ma mboolem jullit ñépp nekk samay xarit mu ne bi ci des da lay génne ci li ñuy tudd ashak te mooy deng-deng ak ngëm dee su ko yëngal maanaam day nekk lu dëgër lu fixé li ñuy tudd yaqiin dëgër googu nag mënul am te xamuloo li ngay wut lim doon mu ne ba ca topp di juróom mooy da lay génne ci lu amul njariñ loo xam ne amul benn njariñ yóbbu la ci lépp loo xam ne am na njariñ lu amul njariñ la lay génne waaye bu la génnee ci lu amul njariñ ba noppi lam la yóbbu mooy lu am njariñ kon juróom yii la lay génne mu ngi sal rëy noonoo sikki sàkka lu amul njariñ yóbbu la ci safaanu bi yooyee muy juróom yi ci des moo tax mu ne yaa ayyuha shibyaan laa tujaalisu shaqsan safiihan fa rashiida jaalisu li la koy may nag mooy nga fekk aji jub ku tege ci yoon nga ànd ak moom